أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد حاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ñooy topp Makka TV Asrarul Quranul Karim ñu ngi leen di jégglu waaye di leen nuyu bu baax di tub bu baax ci gëj a ñëw gi ci vidéo yi ñu ngi koy jégglu bu baax waaye lii nag daa doon lu urgent loo xam ne lu mënul ñàkk la mu doon loo xam ne ndigal la ci ñun ñu war ko jàllale mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp. mu mel ni heure bi sori na ci guddi ñu ngi ci 2h32 ci guddik ajuma suba di ajuma ñu koy joxe ci guddik ajuma mu doon loo xam ni mbokk yi ñi ngi ñaan lii ñuy waaji joxe képp koo xam ne mën na koo defal Ousmane Sonko waaye ñaan sun borom def ci réew mi jàmm kàttanu yàlla ak mbaaxam ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. képp ko xam ne amoon nga yéene dem ci terrain bi ca mënoo dem ci terrain bi xeex ndax xeex bi ak jaamu yàlla la képp koo xam ne yaa ngi ci jàppal ne yaa ngi ci jaamu yàlla gu rëy képp koo xam ne am nga yéene dem ci terrain bi xeex jàppal ni dem ci terrain bi xeex te amoo temps bi wala mënoo caa dem ni ngi lay ñaan nga def lii soo ko defee mel na ni yaa ngi ci xeex bi képp ko xam tamit mënu koo mënta jàng jar na mu jël ci kopparam neexal ci ab donga mu defal ko mu ñaanal Ousmane Sonko sun borom defal ko jàmm waaye def jàmm ci réew mi waaye yàlla musal ko ci pexe yi nga xam ni moom la ngóor gi di nos jëmale ko ci moom te képp ko xam ne def na ko sun borom danga ko defal tawfeex waaye yàlla dana defal Ousmane Sonko tawfeex dana ko defal jàmm ca 2024 kenn mënu ko tere nekk candidat te dana jiite Sénégal incha allah rabbi mu doon loo xam ni ñi ngi koy joxe ngir ñëpp képp ku jot ci vidéo bi nga partagé ko nga defal ko Ousmane Sonko bu ko defee dañuy jublu ci mbir mi incha allah képp daal ku ko mën a def na ko def li waccillahi ñaanal Ousmane Sonko yàlla defal ko tawfeex waaye musul ko ci pexe yi nga xam ne ñu ngi koy nos képp koo xam ne na ko def ñaan yàlla ci kartanam ak mbaaxam ak tabeem ak yërmandeem juróy ji mu yërëm ko sénégalais yi waaye def tawfeex yàlla defal na tawfeex ba Ousmane Sonko lépp loo xam ni nguur gi mu ngi koy nas ngir jëmale ko ci moom loola kat bañ a àntu ca lii moom moo ca gën a gaaw ñu fas yéene jox leen ko incha allah ngeen mën koo def mu doon lu am solo bu ko defee mbokk yi dangay jàpp ba sell rek nga daal di toog jublu xibla jël xasida Seexul Xadim gi ni wax wa kaana haqqan alayna nasrul muminin wa kaana haqqan alayna nasrul muminin nga jàng ko ba toll ci bayit bi mooy bi nu affiché noonu ci écran bi muy bayit bu bi nu bindee mbind mu xong moomu muy huwal ilahu wa huwa rahmanu wa huwa rahimu wa lahul asmaanu huwal ilahu wa huwa rahmanu wa huwa rahimu wa lahul asmaanu loolu mooy bayit wi soo ko jàngee ba àgg ci bayit wi da ngay jël sa kurus nga wérdi bayit wi 129 fois maanaam 129 fois nga koy wérd limum latif moom ngay wérd bayit wi 129 fois soo paree nga ñaanal Ousmane Sonko sun borom defal ko jàmm defal ko tawfeex musal ko ci pexe nguur gi ak Macky Sall ñi ko wër ñëpp yàlla musal ko ci pexe seytaane waaye yàlla defal ko tawfeex ba mu jiite réewum Sénégal 2024 ca lii nag mbokk yi mën naa ko kitaabu képp koo xam ne defal nga ko Ousmane Sonko yàlla dana defal tawfeex waaye Ousmane Sonko yàlla dana ko may jàmm te dina jiite Sénégal en 2024 am yéene ci moom
ak rafet njort moom moo tax ñu joxe lii nag kenn nit sax bu ko defaloon Ousmane Sonko yaakaar naa xajul ci pexe yi nga xam ne nguur gi ni nga ko koy lalal waaw ndax lim bi mi ngi toll ci 116 487 latif kon mi ngi toll ci téeméeri junni latif ak fukki junni latif ak ñeenti téeméeri latif ak juróom-ñett fukki latif ak juróom-ñaar loolu defe naa xajul ci pexe yoo xam ne nguur gi du koy lal ngir jëmale ko ci Ousmane Sonko bu ko ci kenn defal rek waxuma laa nag Sénégal gépp maan ko defal ko Ousmane Sonko ak defal ko defal ko réew mi suñu borom def jàmm ci réew mi def naa mbokk yi lii ñu ngi ñaan képp koo xam ne partagé nga ko suñu borom defal la tawféex àdduna ak àllaaxira dimbale la ci saaxir ak baatin ba nga yëg ko mu doon loo wér lu rëy rëy loo xam ne yéene nañ ko sénégalais waaye yéene nañ ko it Ousmane Sonko kon mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen partage vidéo bi képp ku ci mën a jot ci waaye képp ku ko mën a def ko waaye képp ku mën a neexal ab xale ngir mu def ko mu defal ko Ousmane Sonko yéen ko ci jàmm am ci réew mi Ousmane Sonko nekk ci jàmm yàlla musal ko ci pexe yi nga xam ni nga ko koy nasal ba mu mën a nekk président sénégalais en 2024 kon mbokk yi lii leen bëggoon a jox di leen jéggulu bu baax a baax jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu